yi yëpp oustaz di ñëw fii di la jàngal loolu yëpp war na laa yee. waaw jàppal te ñam. Maam Yacine yow kañ nga may bàyyi ak sama xel yow kañ nga may bàyyi ma mënoon di noyyi nekk ci sama jàmm yow amee nga ma matin amee ma midi amee ma soir yow lii lan la yow yàbbi ma mënoo lijjanti say mbir taba ma lijjanti samay mbir. seytaane nga nag ma tëjal sa gémmiñ. xam nga ne mos duma tëj sama gémmiñ loolu moom leer na la li nga fi nekkee lépp dinaa ko. oui. yow moom moo nit ñi. waaw Maam Yacine dimbali ma. waaw ko say affaire ku ne lijjanti yëppam waay yow. ma nga fexe ba tëj ma sa làmmiñ bi nga seytaane. tata mami. ci loolu nag gis naa leen gis. yéen si la. ñu ci jàmm. yéen a ngi toog. waaw fan yi kay moom dañuy toog di waxtaan rek. ah noonu la. mbaa yéen a ngi góorgóorlu. dañuy góorgóorlu. ah noonu la. fan yi kay moom. yàlla la indi sax dama nekkoon di ko yedd naan ko joor dangaa war a changer parce que li muy def ni yëpp suñu askan bi lii mi ngi doog a am ci lii suba ngoon guddeeg bëccëg chaque jour ak kim fii indi. ah kon joor a ngi ci yooyu ba léegi. tey la wàllu gën a aay ay joor nit day am fulla day am fayda joor ñàkk nga fayda ñàkk nga fulla man de joor jaaxal nga ma nit koo xam ne du changé mukk chaque jour ak ku bees ak ki nga fi indi ana ki nga fi indi woon barki dem muy waaj a dee say loxo bu dee woon say loxo looy wax ah joor. frigo day ndaw frigo bu riis caakiri kii di xam ba façon meew ci am waaye defar nañ ko de caakiri si boppam lañ togg jëlal li laa ilaaha illallaah ay waay bii caakiri waay oxo man daal man joor jaaxal nga ma mbaa yéen a ngi jàngaar xuraan. ay bi caakiri waay ay ku defar lii wooy waay sama neer yi dañ seet gi ngoon na waaye oustaz dafay ñëw dafay faral di ñëw waaye des fois day ñëw sax du ko fi fekk. ay ko fi indi koor waay waay ñoo caakiri dëgg na fi yàlla koy salaamaaleykum ana waa kër gi sadu laa ilaaha illallaah sadu muhammadu rasulullah ustaas na nga def sant yàlla bu baax a baax. waaye ashhadu an laa ilaaha illallaah ak caakiri ci gémmañ lu ca wuti déedéet du loolu yow comprendre damaa doon jàpp ndekete pot bi mu ngi si kaw gisuma ko mu daanu xaw mu daanu sa kaw takkul fenn ci gémmañ gi rek la takk dama doon kii foo ko capté fekk ma fi kaay salaamaaleykum na ngeen def soxna si na ngeen def yéen a ngi ci jàmm joor na nga def yaa ngi ci jàmm am Yacine na nga def yaa ngi ci jàmm naka koor gi joor nee naa la doomu nit ku yiw dafay ànd ak ñu baax doomu jullit dafay ànd ak ñu baax nit day yiw di ànd ak ñu yiw xoolal kii maa ngi dajeek moom ci buntu waañ wi mu naan day jàpp di wax ashhadu an laa ilaha illallah ni dafa jàppee yaay gémmiñ gi yépp takk caakiri ñàkk jom rek. xoolal loolu te xam nga li ci bëccëgu weeru koor xam nga li ci ormal bëccëgu weeru koor dafa am benn yahud dafa am doomam doom ji di lekk mburu bëccëgu weeru koor yaa ji jàpp duma ko ni ko da ngay ñaawal jullit ñi looloo tax ngay lekk bëccëgu weeru koor jël doom ji duma ko ba mu bàyyi ko
ñu teg ci ay weer soxna si faatu ñenn ci saxaaba yi gis ko mu nekk biir aljanna ñu ni ko yow loo fii def mu ni leen yéen a moom aljanna wala yàllaa moom aljanna mu ni leen xam nga lu ma fi indi dafa am benn bés sama doom di lekk mburu bëccëgu weeru koor ma jàpp ko duma ko ni ko ormaalal bëccëgu weeru koor mu bàyyi ko jëf jooju ma def moom la ma yàlla faye aljanna yow ngay jullit ni doomu jullit ngaa yaay di lekk bëccëgu weeru koor amoo dara loo wax yow doo rus sax xam nga lan nga war a wax fi mu toll nii allahumma lak sumtu bika amantu asalaamaaleykum ana waa kër gi laa ilaaha illallaah ana waa kër gi laa ilaaha illallaah ashhadu an laa ilaaha illallaah sa gémmiñ gi takk caaxir yow man jàpp ko jàpp Alxuraan